maa ngi lay siyaare di la wax félicitation ci victoire bi am bu jóg gi nag bu ma sañoon boo ko déggee da nga ma tontu ndax yitteel na ma lool te bëgg naa mu jàmm te bëgg naa ci say dégg sa xalaat mooy comme suñ borom dogal na population bi def na ci yenn réaction de seen soit ba yàlla dogal ñu am ka leen gërëm ci circonstance bu metti depuis 2020 xeex metti bu tar jaar fi nit ñi rayante ba am liñ bëgg kon tey bu ñu àggee ci jëppaat ndaw gi la ñu gëmloo nit ñi woo leen ci bañ fekk si ñu loolee nañ ko daal di teg ci taabal ci mooy tax peuple bi kat am yaakaar te duñu yàgg duñu xalaatal leen lii ma gis chroniqueur yi tàmbali joxe ay ku mel ne Babacar Kéwlo ak ñeneen ñi commencé taxaw di indi ay leçon de morale di wax naan ñi nga xam ne dañoo tiit ne dañ leen di topp nañ dalal seen xel te xam ne kenn du fayantoo mbir bi fayantoo fi ndax du personne ak personne ay nit yu tooñ réew mi lañ te réew mi ñëpp a ko bokk ku tooñ réew mi nag réew mi dañu daa war a àtte ndax looloo tax système bi nekkul fi ñaawtee fi di fi sax kon réew mi ku ca tooñ dañ laa war a àtte dañ laa war a àtte de jéggale amu fi ndax Ousmane Sonko moomul mbir mi Diomaye moomul mbir mi programme lañ ñor jaay ko nit ñi nit ñi ñëw ànd ceeg ñoom bu ñu defee na taux de participation bi na seenu njàmbar la wala seeni discours ba fàtte li leen fal danañ teel a am jafe-jafe te ñooy gën a mettali Macky Sall bu fi nekk mbir bi moom film la rek nit dana jekku ci biir film bi di rayeka dóor ba nga xam ne dem nañ ba war ko domb jekk bu mu yëkkati loxo yooyee du ak jekku dafa amatul pexe looloo dal Macky Sall ñii ñaawteef yu fi dem fukki at ak ñaar faalewul kenn di def ay discours yu radical rey nit ñi ay doomi jàmbur tey buñ taxee fi di joxe ay leçon de morale daan buñ ko toppee kii wër kële di këri diine yi fuñ dem ñu naan leen jéggale ñeme leen a wax dëgg te ba fi Macky Sall nekk ñu leen a wax dëgg Macky Sall ñoom dañuy am ndam ci seen kaw ndax kenn ku la ñaawteef ya nga def da ngay ñëw raaj yëpp ñu jéggal la buñ la jéggalee na nga xam ne yàlla leen jéggal waaye réew mi moom am nañ dara métti ndax ki nga rey doom génnee borom këram wala nga rey ndeyam ak baayam kooku waroon jël biti réew mi di ko jox ak ba mat mënoo ko fay kon loolu yéen ñii chronique da ngeen ko teel a génne ci seen xel ay nañ jéggale amu fi ndax kenn moomu ko réew mi lañ tooñ Ousmane Sonko buñ ko tooñee na jéggale buñ tooñee Diomaye na jéggale waaye nag réew mi lañ jiite du seen kër ndey du seen kër baay amul jéggale de jéggale du fi am bu ngeen fi dof loo naan ay jéggale ak ay nangam def leçon de morale saay si danañ gem wala wutiwaat doole te bu ndikkee kenn mënu leen tey constitution bi tuuti ñu ko faale wuñ kenn ko yor baat ci réew mi rey nañ gor ba ngor dee wet kon nag na ngeen jóg taxaw am fan teel a alerte nit ñi ndax ki nga xam ne maanaam toog muy daw la ne ci ay télé di ratatati wax la may wax contre bu waxee lu arrangé réew mi nañ ko jàpp bu waxul lu arrangé réew mi nañ ko jël football ko sànni ko ci àll ba man de bi may ànd ak ñoom di sacrifier sama bopp bu bëgg bu ma leen bëgg ñoom en personne bu diine ñu may soxla ci ñoom wala lay benn référence bu jël ñoom loolu programme bi yor naa leen topp te loolu bari naa ci borom moo indi taux de participation ba premier tour bi ñu jàpp ku fi dof lu nag nekk fii daan ay leçon de morale di layaam bi Sénégal yi amuñu temps bu ñu toog di xaar passation de service bu ñu ko defee lan demee ñu téye ko taxawal gouvernement bi nan daal di jublu ci liggéey bi lépp luñ ko wax ba jaay ko nit ñi nañ taxaw loola wan ko nit ñi kuñ fi ne da ngaa sàcc ba wax ko nit ñi nañ leen jël ñooñu teg leen ñu wuyi justice bi ñu réformé war ko defaraat ko nit ñi mën cee am aspect buñ ci tooñ ñu jàpp ko li jënd ku tooñ réew mi li jënd la buñ ci tooñ yow ci sa personne nag nga taxaw li jënd ko sam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf